laa ilaaha illallah waa NGB ngi nii ñi nga xamante ne tey jii ñoom ñoo war a yóbbu njaxas gi boo xoolee kële mooy laay moom njaxas gi moom la doon gërëm keroog ne ko moo ko doon may ay contact laa ilaaha illallah waa NGB ñaari tali Grand Dakar ñëpp génn nañ boo xoolee supporter yëpp génn nañ te Yar Mbappé bu njaxas gi ngi noonu laa ilaaha illallah ànd ak vëpp ñoom njaxas gi rek la ñuy topp laa ilaaha illallah gere baabu lax bi du ñu tàrral si dara ñoo koy yóbbu ñoo koy indi jàpp ko moo tere ñu daan ko jàpp rek daan baabu lax bi borom biir bu réew bi aara booy woy na ko borom biir bu réew bi aara booy moom lay waxal Alioune Sèye Junior borom biir bu réew bi jàpp la moo tere dofe mu ne woon naam yaa may dégg yow booy bi rek la ñuy ndey topp amul leneen ku ko gungewul ñu gunge ko dégg nga ma yow ku ko gungewul ñu ndey gunge ko waaw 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 muy diggante ak Alioune Sèye Junior waaw tey jii nii yow boo fekkoon yaa ngi si njaxas gi te yaa ngi si wetam waaw tey jii lan ngay conseiller njaxas gi en tant que leader professionnel en tant que leader professionnel da ngay taxaw nii déglu ko mu bagaar nga téye ko paqueté ko daan ko bul bagaar comme li nga bagaar si booy jinne xaw ma nday booy dëmm booy boobu mënuñu mais xam nga si ay business xam nga zone 3 bi da lay dal direetu zone 3 bi da ngay tàng xam nga ñàng def lu la neex yaa may dégg mais booy bi nii xam nga da koy jambaaje loolu dara du ko tere day jambaajel na fa lu leer laa ilaaha illallah ñoo ko déggandoo waa NGB ñëpp taxaw nañ njaxas gi doomu NGB ñi ko war a gunge nekk nii taxaw waa mu moomu njaxas gee ngi noonu laa ilaaha illallah waa NGB ñaari tali ñëpp génn ba tey ñu ngi nii Cheikh Kandé ngi noonu ànd ak ki nga xam ne mooy Mbégane Ndour moo defoon lamb ji doy waar ji laa ilaaha illallah Mbégane Ndour a ngi noonu le très grand champion waaw maa lay siyaar gaat lay félicité bu baax a baax merci waay grand moom merci waay tey jii ñu gis jaas gi di frère am di doomu ndeyam boo xamul écrit ak ñi Mbégane Ndour waaw comme niñ ko daan waajee yeneen combat yi rek xam nga sa waay moom kenn du ko wax xam na lépp waaw dañuy dem rek jëli ji ko ñëw waaw Alioune Sèye mag la quoi na bàyyi boobi mu dem jëli ji ko waaw gox moo koy topp quoi ñaari tëri NCB xam nga zone 3 bi yëpp xam nga te moom borom baax la borom xam nga borom xol bu rafet la quoi waaw dañ koy ñaanal suñ borom rek mu dem jëli ndam li ñëw indi ko waaw ñaari tëri feete ko quoi. avantage bu ko kenn xamul lañ ko xam day am si lamb ji force parce que dafa am taalibe kamaay filaxa bi jaar yow waaw moo di sant Naasoo tamit Naasoo xam nga moom borom baax la quoi suñ nit la lépp NCB la rek ñaari tëri Grand Dakar bi yëpp xam nga ñoo si jàpp ba mu demee noonu quoi waaw di sant waa ñaari tëri Grand Dakar yëpp waaw gis na ñu ngi taxawoo si combat bi tamit xam nga lu ma la waaw lépp ñoom la war na Serigne Touba suñ coach si xam nga ñoom ñëpp xam nga dañ siy jàpp bu baax a baax waaw di wax ñu ay ndaw lan rek xam nga fàtte nañ victoire démb li ci seen kanam la ñuy xool quoi waaw loolu la quoi parce que ñun su roi des arènes lañ opté quoi waaw noonu la demee. amateur lamb yi wax ma ay combat yu neex ñu ne ma diggante Mbégane Ndour ak Koba Jaba nee nañ ma diggante Mbégane Ndour ak Sokh bu Parcelles nee nañ ma tamit diggante Mbégane Ndour ak Giro bu Fora tey jii nii mu nekk ay lamb yu am solo yoo xamante ne waa NGB soxla nañ ko lan nga ñu mën a wax si moomoo ñooñu nga tudd ñooñu du maak ñoom man ay naaru soxaax laa soxla ay cal gi barki Serigne Touba Mbacke ñooñ loolu mooy ay lamb quoi mais ay cal ay Papa Jawa yooyu na man soxlaawu ma leen quoi ay cal gi bu jàmm gën xam nga lu ma la ay naaru soxaax ñooñu laa soxla ay jokkel bu Fatick man dama war a bëre ak ndaanaane xam nga instant yi lambu coow laay bëre bu dul loolu du ma bëre waat barke Seydina Muhammad billaay walaay loolu tamit noonu la demee defal loolu yow ajam Adem Mbégane waaw ba tey ñu woyal ñu nekk fi nga xamante ne mooy kër Njaxas gi gis ki nga xam ne mooy Cheikh Kandé monsieur le maire Cheikh Kandé di jàppale mbëri di def social bu am solo si Grand Dakar waaw monsieur le maire ñu ngi lay ziar ñoo ngi lay delloo ziar waa yaa ngi am Omo ñoo ngi sant bu baax a baax a baax alhamdulilah démb ñu gisoon la fële nga xam ne mooy Bamba Day bi ci wàllum waa Grand Dakar waaw tey ñu gisaat la fi nga xamante ne mooy Njaxas gi tey jii di doomu NGB lan nga ñu mën a wax si taxawaay bu am solo boobu nga fi booy waaw taxawaay bi mooy ñun ay jeunes lañ fii lañ juddoo fii lañ màggee fii lañ yaroo
waaw jeunesse bi bu fekkee dañu am si ñun yaakaar ñun mënuñu lu dul teewal leen seen i bis waaw lépp lu ñu fiy organiser muy activité jeune ñun dañ fay dem dañ fay nekk tey nag yàlla dogal suñu champion bu mag bi di njaxas gi war a bëre ñu koy ñaanal yàlla suñu borom suturaal ko yàlla suñu borom may ko ndam waaw boo gisee tey jeunesse bi nu ñu génnee nga xam ni làmb ji jaral nañu ko combat bi waaw looloo tax tey suñu teewaay fii. tey jii war a bëri combat capital tey jii waa NGB ñëpp si ginnaaw. mais tey jii lan nga koy conseillé. non li may conseillé rek mooy moom xam na si li mu jógee ku ne xam na ni bi passé dañoo dem combat ñàkk tey yàlla dogal ñuy génnaat beneen sortie moom li nga ko war a conseillé je pense que ay coach am conseillé nañ ko entraînement na li mu war a entraîné contact na lu mu war a contacté te incha allah si kàttanu yàlla suñu borom dina ànd ak ñun dinañu may ndam waaw ndax fii du yoonam kii dañ koy jaar rek pour jàll si kàttanu yàlla dañuy dem jëli ndam li ñëw eggalee fii marche Bamba Day bu ñaatali bi waaw tey boo gisee njaxas bu ñu andi sax nga xam ni njaxas gee ko waral waaw njaxas gi mu ngi nii moo ko waral loolu moo tax ma ñëw tey andi sama soutien andi sama contribution di ñaanal jeunesse Grand Dakar ñaatali ñëpp yàlla may leen ndam incha allah jërëjëf Momo kontaan nañ tamit si yow si sa taxawaay fu ma dem fekk la ba yow yaa ngi def liggéey bu am importance dañ lay ñaanal lii nga xam ni moom mooy sa site bi yàlla na dem ba doon ay télé yow jeune bu ambitieux nga vraiment fu ñu dem ñu ngi la fay fekk di la ñaanal bu baax gudd fan yàlla may la wér gu yaram fekkee ak tal jërëjëf merci beaucoup. waaw ba tey ñu nekk fi nga xamante ne fii mooy kër Njaxas gi de le très grand champion de NGB tey jii waa NGB ñëpp taxawu ko waa ñaari tali Grand Dakar ñëpp taxawu ko mbërëm yëpp ñëw tey jii mu war a bëre ci ak ki nga xamante ne mooy Alioune Seye numéro 2 tey jii mu nekk lamb joo xamante ne lamb joo am solo la si moom yoo am solo si carrière am parce que dafa am si lu mu jugee tey jii moom ak Jinne bu ndaw te Njaxas gi tey jii dafa war a wone beneen facette parce que ki muy bëreel dëgg la mag la mais tamit dafa am ay ngalañu am na ay affaires yoo xamante ne tey jii mun ay atu la si diggante ma ak Njaxas gi quoi xam nga moo tax dañuy dafay jéem a gën a xam nu muy taxawee rek gën a xam nu muy doxalee combat bi tey jii nii nag Njaxas gi nekk mbër boo xamante ne daanaka am na expérience parce que yàgg na bëri turu Njaxas gi bi moo nekkul tur bu leer tur bu teel rek mais à part ça moom tëgg fa yàlla Njaxas gi champion bu laa ilaaha illallah gaa ñu ngi si dernier réglage yi gaa yaa ngi gën di waaj accompagne bi nga xamante ne mooy Njaxas gi laa ilaaha illallah boo xoolee li xam ne gaa yaa ngi si dernier réglage yi koo koy 15000 kele bu Grand Dakar Fils de Abo fi wa ngi na le laa ilaaha illallah waa NGB ñëpp taxaw nañ Njaxas gi mu ngi waaj a génn gaa yaa ngi si dernier réglage yi laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah waa Grand Dakar ñëpp dajaloo nañ ñëpp ñëw nañ tey jii combat bi combat capital la pour Njaxas gi la ilaha illallah gaa yaa ngi génn daanaka mbër a ngi noonu di génn mbër baa ngi noonu di génn Njaxas gee ngi noonu di génn la ilaha illallah gaa yaa ngi génnee sarax yi gaa yaa ngi si dernier réglage yi mbër maa ngi waaj a génn doomu NGB baa ngi waaj a génn Njaxas gi mu ngi waaj a génn waaw bu sa Jóob a ngi noonu laa ilaaha illallah muy def liggéey bu am solo si Grand Dakar laa ilaaha illallah Njaxas gi ngi noonu di waaj a génn mu nekk champion bu mag a mag yor géttam fii ci Grand Dakar NGB
laa ilaaha illallah génn bi boo ko xoolee xam ne génn mbër bu mag la laa ilaaha illallah Njaxas kee ngi noonu di waaj a génn gaa yéen si dernier réglage yi tey jii boo gisee nu muy génnee nga xam ne ko bëgg làmb ji la gaa yaa ngi si dernier réglage yi mbër maa ngi noonu di waaj a génn laa ilaaha illallah gaa yi nee nañ ñoo koy yóbbu di ko andi nee nañ ñoo koy jëpp di ko retiré laa ilaaha illallah mais ziar nañ la Ahmed. am noonu. nice. mais dégg naa nga ne yaa koy yóbbu di ko andi. maa yóbbu di ko indi. dégg naa nga ne yaa koy yóbbu di ko andi. di ko dépôt di ko coffre di ko retiré du am fere. Alioune Seye Paa bu lax la. 14 défaites la am bañ ko ko tudd. day ñëw rek tëdd. Papa Dia da ngay ñëw rek tëdd. laa ilaaha illallah. ñëwal lekk daan. bu yéexee maamun su gaay maamun. Cheikh Ahmadou Kara xam ne day am. waaw. Mbarasa ngi. Mbaras la seen loo. Mbaras luy. moom mais non. loo bëggul bu ko nday yàq. suñ sa xoolal 18 safar barki Cheikh Ibrahima yu soo ko yóbbu bi la demee ndam barki Serigne Saliou demee ndam barki Serigne Saliou barki Serigne Saliou soxna Awa yow la nu dégg maam Fallou Bousso Alaaji Fallou mooy sa maam balak maram ay sa Sadio ndam rek Serigne Saliou xëy la laat dafa boy bambara ngi noonu dafay yàgg sonn si booy dafa boy bambara ngi noonu yàgg sonn si booy Njaxas gee ngi noonu di waaj a génn ànd ak ay doomu ndeyam ànd ak ay mbokku mbërëm laa ilaaha illallah booy Dakar a ngi noonu di taxaw ay raxam laa ilaaha illallah ko suba ngi noonu Baye Gueye Njaxas gee ngi noonu booy Dakar a ngi noonu laa ilaaha illallah boo ko gisee xam ne li mooy sportif mu ngi soutenir ay raxam di champion bu mag a mag a mag dëkk fi nga xamante ne mooy NCB sniper a ngi noonu laa ilaaha illallah sniper a ngi noonu sniper a ngi noonu da ci Njaxas gi war a génn waaye ñu ngi génnee tatali sarax yeeg yëpp a ngi ñëw laa ilaaha illallah waaye ci dernier réglage yi la ilaha illallah gaa yi ci dernier réglage yi Tapha Boy Bambara soteeku na ndox bi la ilaha illallah Njaxas bi nee na lamb ji lamb Tapha Boy Bambara loolu la ma waxoon keroog la ilaha illallah mbër maa ngi noonu di génn tey culture séeréer bi la andi tey colinu waa Dionewar la andi boo gisee li xam ne mbër yu mag yee ko doon def dañ ko doon gis ki nga xamante ne mooy Paul Maurice
dañ ko doon gis ki nga xamante ne mooy Père Boy Bambara nekkoon daanaan bu mag a mag a mag dañ ko doon gis suñu papa Tubaabu Joor laa ilaaha illallah njaxas gi ñëw na njaxas gi dikk na laa ilaaha illallah sotteekoo na sow mi Cheikh Waalo Mbaye ngi noonu yaa ko gunge njaxas gi laa ilaaha illallah njaxas gee ngi noonu Cheikh Waalo Mbaye ngi noonu Iba Colo dee ngi sotti ki nga xam ne mooy njaxas gi laa ilaaha illallah njaxas gee ngi lamb boo xoolee li xam ne lamb rek ko mën ñëpp dajaloo mbokk yeeg xarit yeeg am di jàmm yi di la jàppale yàlla may ndam laa ilaaha illallah yàlla may ndam doomu NCB baa ngi noonu waaw mbër ndam rek inshallah njaxas gee ngi noonu laa ilaaha illallah njaxas gi mu ngi saraxe pain chocolat laa ilaaha illallah njaxas gee ngi noonu njaxas gi mu ngi bàyyi ngeen saraxe na ginaar gi kanaara gi la saraxe Iba fota bu nekk benn laa ilaaha illallah mbër maa ngi def dernier réglage yi laa ilaaha illallah njaxas gee ngi noonu di waaj a génn ànd ak ki nga xam ne mooy Cheikh Waalo laa ilaaha illallah njaxas gee ngi topp tegtalu lamb yi laa ilaaha illallah ànd ak doomu yaayam sniper laa ilaaha illallah Cheikh Waalo nga koy sotti ndox mi njaxas gee ngi noonu di waaj a dem mu ngi si dernier réglage yi laa ilaaha illallah Cheikh Waalo ngi noonu di dugg si biir oto bi laa ilaaha illallah beneen xale bu jigéen laa ilaaha illallah njaxas gee ngi saraxe soow mi njaxas gee ngi saraxe soow mi laa ilaaha illallah njaxas gee ngi saraxe laa ilaaha illallah njaxas gee ngi noonu di génn xaaral rek ñu pare ñu waay ngir yàlla rek laa ilaaha illallah supporter yaa ngi noonu fees dell si koñ bi yaa jaa ngi koy sotti laa ilaaha illallah yaa ji mu ngi koy sotti dernier butéel bi
yal na nga leen fayee amiin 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 dara day sëriñ Babacar yal na la yàlla wan ba nga fay mbooloo ndam rek nga leen mën a fay mënoo leen fay leneen yal na la yàlla defal ndam la ilaha illallah yaa jeexu ñaanal noonu li daw na yaram sotti ndam ndam kese amul lafal ndam barki Serigne Bamba ba sotti ndam la ilaha illallah sniper xabtalu na yaa ci gën a doon fuuf la ilaha illallah yaa ci gën a doon fuuf sniper xabtalu na yow kese jaxas kese ñu dem jaxas kese ñu dem jaxas kese ñu dem yaa ci gën a doon fuuf yàlla na yàlla may ndam la ilaha illallah Ñagas gee ngi noonu di dem ànd ak mbooloo mi la ilaha illallah la ilaha illallah waa mais Asinto ngi nii ànd ak ki nga xam ne mooy waaw noonu la demee xalaat ay ñun Rakanda lañ dëgg ba fajar ñoo ko faam billahi wallahi ba fajar town lañ dëgg waaw ñu ragaluñ dara ñun ñoo ànd si lépp ñun Rakanda lañ dëgg si diggu ñangatang bi ñun soos waruñu de ay immeuble ñoo ñu wër tey bu xaar rek jeex na quoi le rendez-vous le 29 novembre inchallah am naka tout si deret bi la town avant tout ay ñun Ndakaaru moo ñu ñor si jàmm ji rek ay lamb yi rek ñu si town de par force voilà laxaltal indil vëb bi lay indi vëb dem vëb ñëw voilà xalaat dara loolu la demee ok sama gars yi ba ëllëg inchallah